أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد الخديم نفعنا الله ببركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen indi seen naafila tey jii mu di guddi ñaar fukkeel gi ak juróom-benn di ko jëlee ci téerub Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax Xuratul Ayni naafila gi tey fukki rakkaa la rakkaa bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon alqaariatu ba saar wa jeex benn yoon ak xul huwallaahu juróomi yoon. boo noppee jéggulu yàlla loo man sëriñ bi wax na loolu ku ko def des na ko musal ci sawara dana mel na ko wër diir bu jamono jëpp te des na ko ci bindal tuyaaba ju toll ne limu biddiw yëpp ak xobi garab yëpp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf te bu dekkee des na ko booleeg jibril ak mikaayil ak israfil ak hasrail ñu gunge ko ba tàbbal ko àjjana. bu ñu waxee jéggalu yàlla nag mooy astaghfirullaha nag yaa xool lim boo ci mën a def moom lay wax ci biir naan nga jéggalu yàlla loo man wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.